li circulé ni ñawna trop ci déru Sénégal li circulé ni rafatul ci doomi réewu Sénégal amna vidéo yu ñaaw yu bon yu ñuy yonné ci biir nit ñi vidéo yu bon ñu ko yombé ku nek ñu ko ko gisul tamit lér na mané di ng ko gis suba lolu ñawna trop may ñew ci ñaari wax jeunesse bi yeen lay gëna waxal ay xalé yu ndaw ngeen lan mo fi jar luy daw bay daan lan mo fi jar lu ñaaw xalé yu ndaw dama go len fenn tay bu ñuy wax seeni at tay do len egg sax ci 20 ans mais lan mo fi jar yeen ni ba ngeen di dem di def lu bon ba ñu len di vidéo wala ngeen di vidéo seen bop di tiaxaan ba vidéo yi genn tass ci aduna bi lan mo fi jar lool ci ay xalé yu ndaw yo xamni tay ëlëk yeena wara yori rew mi ëlëk yeena wara nek président wala ngeen nek ay jangakatu diine lu fi jar lool jeunesse bi delo ci wat len sen xel te ngeen xamni youtube bi lepp lu fi dugg du genn ci aduna lepp lu fi dugg du genn te tay da ngeen di amé ay dom ëlëk seeni wajur nek ci seeni koñi di am gatché te gis nga wajur bokoy tek nakar do am dara lu bax ci aduna tay seeni wajur nan lañuy xolé seeni nawlay yeen ñi def li seeni papa ak seeni yaay nan lañuy genné seeni biir kër di xol seeni nawlay li ñaawna li rafatul ci deru senegal senegal xamul li ben ngeen changer war sen jikko yi ñaar ngeen delo ci war sen xel te xamni dara raw len dara jombu len ci adina lu ne mën ngeen ko doon ëlëk bi senegal ñet ngeen fonkat sen bop te respecte war sen bop te respecte seeni wajur ak respecte nit ñi len bëgg wala nit ñi len xam ñent ngeen doon doomu gor te gëna doon doomu gor ndax seen yaay ak seen papa yi li leen war ci yeen yépp xaat bi yépp def nañ ko li ci war yeen ko wara motali ñaarelu pañ bi sutura anamu tay ki ñu yëk yoné vidéo bobu amana tay bu dencion vidéo bu ci bopam wala mu jël ko yobbu ko justice dem police wala dara téna wax ak wa police ne leen li kat la jot diwuma ko yoné ñu leen jël diw bobu zéré li ñi zéré ñom lijeenti ko seen biir topato li ñi topato ba du genn mo gën li ndax tay vidéo yi genn xalé bu am 5 ans mën nako xol xalé bu am 10 ans xamo fu muy dem ndax légui aduna bi ñepp yor whatsapp xalé yepp bokk ay groupe xalé yepp yor instagram ñepp yor youtube ñepp yor facebook duma tay di wax delo ci wat len seen xel te ngeen di sutural nit ñi ku nekk kay joom ci aduna waye tamit ak joomam te nit ku ne dara jombu la tay ni ngay suturalé nit nonu lañ lay suturalé li ñaawna trop suturalal tamen ngeen jema bokku nday ak bay joom du wess te ñu ngi leen di ñaan ngeen delo wat seen xel yeen ñi partager vidéo jamburi di tas vidéo jamburi billahi wallahi illak amna aduna bi jeex la ba pare tak la def tak jeex na lu rafet rek ka fi war lu rafet rek lañu wara def fi ñi fi amone xaaliss yépp tit nañ jamono ji ñi fi amone dara yépp tit nañ jamono ji yalla rek mo fi titul te mom rek non mom nañu delo ci wat suñu xel te fonkar suñu bop te jappal suñu bop te suturalante xalé yi jëm leena xol seen avenir te bayyi lu bay ndax li ñaaw na trop sama rew nak duma tayi li ci wax sa tank ma ngi gis yi dina ci wax ma ngi leen di bëgge di leen ziar contane na jajeuf.